te naturel lañ koy tuddee. moo waaw dañ koy wax sax na ci télé bi dañuy wax ne jus naturel wala nangam loolu ay daan dafa war a def seen kaw parce que bu ma tuddee produit bi naturel rek dafa war a nekk nag un produit naturel su ko nekk waratu ko mën a nekk. misaal naa ko ci ay yoon ñaata kilo orange laay jël pompe ko ngir mën ci am litre orange. est-ce que loolu mën naa la ko jaayee litre bi. 1000 francs du ko yegg sax 1500. kon nag damaa gis fi benn boisson. boo xam ne composition bi. dañ maa bindal ci kaw. eau gasifiée. sucre. acide citrique. arôme conservant bi mi ngi tudd 202. édulcorant bi muy sucre bi ci nekk mi ngi nekk le E950 E955. épaississant bi nekk le E466. émulsifiant bi nekk le E446. colorant bi xam ne moo ko jox couleur bi nekk E102 ak E110. ban nutriment nga fi gis ñu wax ko fi. lépp ay colorant ay conservant ak nangam. boisson bi ñu ngi koy jaay aux alentours de 500 et quelques. koor gi passé bokk na ci yi gën a jëfandikoo fii Sénégal romb naa ko ci parce que panneau publicité du dul jeex. te lii ñu wax nii mooy lan. yi ci nekk nii. mooy suukar la am. acide. arôme bi nga xam ne mooy conservateur bi tax du yàqu. édulcorant mooy suukar bi aspartame moom wax naa ko ba tey E951. études yi wane nañ ne c'est un produit cancérigène depuis très longtemps. ah bon suukar boobu. maanaam boo ko comparé suñu suukar bi nii. pouvoir sucrique am ëppee na ko 150 fois maanaam su ma amoon suukar normal bi tey jii. wàccee suukar benn litre. ma am benn kilo. wàccee suukar benn kilo de jus. benn litre de jus ci benn kilogramme ci suukar bi ñu utilisé tey jii ba bu ma ci amee benn kilo 150 litres laa ci suukar. kon xam nga ne ko boobu mooy gën a gaaw a safal. te c'est un produit très dangereux. mi ngi ci biir épaississant bi. te loolu war a suukar ay kilos yu bari moom la ñuy def benn bouteille bu ndaw. jeex na parce que bu fekkee li ma waroon suukar benn kilo bii bu ma ci amee benn kilo ma suukar ma 150 litres mais lu ma ci bëgg naa ko defar ci quantité. donc damay mën a produire en quantité gagné ci xaalis. colorant bi mooy E102 E110 moom mooy bi koy jox couleur bi mu am. dégg nga fi vitamine. dégg nga fi protéine wala lipide wala glucide. amul benn yi ma limoon juróom-benn yi ma waxoon ne moom doomu aadama soxla doomu aadama pour dund déggu ci benn bu ma am. te en plus les colorants là colorants yi ils sont classés parmi les produits cancérigènes ci yiy joxe cancer lañ bokk. xam nga dafa am dose bu ñu naan boo fa yeggul mën nga bañ am cancer. waaye léegi xale bi nga xam ne da nga xëy jox ko boisson buy dem école. bu école tijjee ba école di tëj chaque jour nga jox ko ci benn mu yóbbaale. mooy goûter kooku ban quantité la ci am. ju bi am juróomi at nga ko tàmbalee jox mu jëm ñaataat. kooku buy yegg 40 ans ban genre nit lay doon. ban genre nit lay doon. donc y a un problème à ce niveau là. donc beneen nañu nii boo xam ne dañu ne ma eau gasifiée la am. sucre muy suukar si. colorant bi koy jox couleur bi arôme bi jox goût bi caf ka gi ñu bëgg. acide citrique ak conservant bi nga xam ne si moom la ñu jox le benzoate de sodium. ak benn régulateur d'acide. lii lañ defaree boisson bi leen jox la ko. ne la naan la man su ma duggee ci boutique yi gis frigo yi nit ciy feesee. nit ñi di ko daw di ko songu. dem nañ ba am na ci yoo xam ne si bi ñu demee ba seeni pexe jeex dañoo dagg ay morceaux wu fruit dugal ko ci fond bi. nga xam ne booy naan yow da ngay yàkkamte yegg ca morceau fruit yow. te amul dara lu naturel lu ci nekk. maa ngi koy jëlee ñaata. fruit yooyu du fruit. bu ci dara amee lu nekk lu naturel fruit ba lay doon. xanaa ñetti morceau fruit yooyu taxul ma jënd boisson bi 350 wala 400. wala déet. léegi man ñaata laay jëndee boisson bi. 300 wala 450. ma dem jënd ci liibaru banaan. su ma ko lekkee lekkuma banaan. ma jëm jënd ci benn orange. wala ñaari orange. mu wóor ma ne tey orange laa lekk wala banaan laa lekk. moo gën may naan loo xam ne lii may naan xamul lu mu doon. parce que mënuñu ko defar noonu jaayee ko 350 ba pare ne la loolu moo ci nekk loolu boo yeewu sa xel nga war xam ne loolu nekkul. te conséquences yi mu am ci suñu wér suñu maxtaar yéeme na. boisson yooyu am na ci yoo xam ne ni tey waxuma comme bu njëkk rek nga xam ne da ngay naan boisson gazeuse mais léegi dafa am boisson yoo xam ne énergétique la. dañ ne boisson bi day maye kàttan. tey xale yu góor yu bari damay gis ci boutique yi. ñaareel loolooy gën a seer sax ay 1000 francs la ñuy wax. ne boo ko naanee da ngay gën a sawar. bu fekkoon nga gëmmentu sa gëmmentu day naaw. chauffeur yi dawal guddi ñu ci bari dañ ciy jënd ñaar teg ci seen wet. bu ñu départ jël benn naan bu ci des ñu koy naan ci yoon wi heure bu ñu gëmmentoo. ñenn ñi nga xam ne nee nañ tamit dañuy def sport nee nañ da lañ di may énergie. boisson yooyu moom xanaa bokkul ci am problème. boobu de maanaam suñu maxtaan moom dafa yéesati laa ko mën a waxee maanaam boobu moom bokk na ci bi nga xam ne dama koy xool sama yaram di daw. nit ñi amuñ ci kersa dañ koy naan fu nekk di ko naan dafa nekk loo xam ne daanaka da nga waroon di nëbbatu di ko naan laa mën a wax. waaye xooluñ ko foofu parce que baaxal nañ ko ba mu baax am ci ay façon yu bari yoo xam ne yaa ngi ko dégg ñu di ko wax ñu def ci substance boobu ñuy wax la taurine di jógee ci testicule
testicule bovin yi surtout maanaam nag yeeg yooyu ci seen xuur yi lañ ko doon jëlee léegi taurine boobu dañ ba léegi dañ koy synthétiser mais maanaam mën nañu ko fabriquer quantité bu ñu ci soxla mën nañu ko ci fabriquer jox la ko nga xam ne bu ñu la ko joxee da ngay sentir sa yaram maanaam yëg sa yaram tuuti parce que c'est des accélérateurs synaptiques yoo xam ne substance yi nga ko defaroon sa bopp yow ngir nga mën di yëg sa bopp booy def sport wala nangam moom lay jël di ko accélérer mooy maanaam bu fekkoon dama ci war a utiliser une quantité Q mën naa utiliser 2 Q wala 3 Q te du ma ko yëg li muy def ci man à la longue mooy daf may lessiver maanaam sama yaram laa nekk di accélérer te yëguma ko sama yaram laa nekk di accélérer te yëguma ko parce que li ma waroon a jëfandikoo ci weer ci sama yaram maa ngi koy jëfandikoo ci 15 jours wala ci 10 jours te du ma ko yëg à la longue fi mu ma yóbbu mooy damay dem ba damay lessiver damay bàyyi fi mu ne ki koy jëfandikoo ci yëg yaramam dan bu ko bàyyiwul continuer dana dem ba bu ko naanee demee naanu dara parce que fa mu ko doon yóbbu dul fi yegg parce que la joxu ko lenn lu dul yaramam ci boppam substance yi mu defaloon maanaam médiateur chimique yi mu defaloon bopp ci boppam moom la koy accélérer mu di ko utiliser foofu la koy yóbbu c'est des accélérateurs synaptiques yoo xam ne tamit dafay une dépendance parce que boo ko tàmbali jëfandikoo sa cellule nerveuse dañ koy jàpp bopp day dem ba tàmbali nekk ci yow drogue bu waxtu jotee soo ko jël du am jàmm wala la nga daan def activité ba nga daan def di ko jël bu jotatee jëloo ko day mel ne dootoo ko mën a def yow moo tax yooyu ndaw ñu maanaam li mu la jox nga sawar bu yàggee da ngay soxlawaat di ko jëlaat pour sawar bien sûr da ngay dem ba déggul wax lan la doon jox nga di ko sawar loolu boo ko jëfandikoo dootoo ko def bu may def match de football moom lay naan doo ko mën a def football ngir def énergie sàngam su ma ko jëlatul dóor ma dara terrain bi parce que daf may lessiver parce que daf en plus dafa ñu ci man dépendance comme ni cigarette nekk ci yow drogue ba boo ko tuxul sa bopp li met foofu la yóbbu ba yow da ngay dépendre ci moom dootoo ko mën a bàyyi boisson énergétique yi grave na lu yéeme la sëñ Maxtaar loolu lu ñu waroon a interdire la sax laay wax wala ñu di ko buñ demee ba mun di ko ñàkk ñu dem ba bokk ci produit yoo xam ne par ordonnance ñu ko doon jaatee ji waroon naa yegg foo xam ne médecin moo la koy bindal nga mën ko jëfandikoo wala doo ko laal ndax dangerosité bi ci nekk te dañ koy fooye mag ak ndaw ku nekk waxtu nekk ñu ngi koy jëfandikoo seen waxtaan man yàlla dafa ma ci teel a dimbale yeneen boisson yi sax dama koy daw léegi waxuma ak daw gu métti nag laa koy daw loolu daw waxuma ak yeneen yi nga xam ne nii énergétique yi moom dama mos di def benn mbind bu boroom xam-xam di bind di wax ci yu bari ci yu bon comme ni ngeen di jàngale nii ci wàllu lekk yeeg naan yi ci biir yooyu mu tudd ci boisson énergétique yooyu xaw ma benn mi nan buul la tudd xaw ma nan buul rat buul xaw ma mu ne bokk na ci conséquences yi jigéen ju koy naan mën na la jural doo amati doom bu fekkoon ne yaa ngi nekk jigéen joo xam ne sa hormone yëpp mi ngi normal nga koy naan mën na la jural doo am doom yow ko jigéen mais ku góor gi tamit mën na ko jural ba dootul amati doom ci laa ne lii de yàlla ñu si yàlla musal ci laa jaaree man daanaka mosuma ko naan muy benn deuxième bi yeneen boisson yi nga wax nga xam ne suukar si ci nekk dafa am genn kilifa fii ci Géejawaay laa toogoon di waxtaan ak moom mu ne de ñuy séddale ba yegg si ci xam nga am na yoo xam dañ naan moo gën yenn yi nga xam ne dañ naan du énergétique man du ma naan bu énergétique bi jox ma beneen bi mooy comme yi nga wax ne moom la ñuy def fruits yeeg yu mel noonu mu ne ma bii de waxtaan naa ak benn docteur dana moo gën a bon yëpp ndax ne ma bi mu jëlee yooyu def ko ci laboratoire bi xool dañ ko wan ne ko quantité suukar bi ci ne mi ngi mel ne benn pot bu ne ñu def ci juróom benn bekk suukar waaw moom laa doon message sànq ne la suukar bi ñuy jëfandikoo pouvoir sucrique moo élevé le aspartame E951 dañuy wax ne 40 milligrammes par kilogramme de poids nga ci war a jël maanaam ci bis bi maximum waroo ko dépassé maanaam bu fekkee yaa ngi peser 70 kilos 2,8 grammes par bis waroo ko ci weesu ci aspartame te yow benn boisson bi kese boo ko naanee li mu la jox ëpp la fuuf loolu nga war ci jëfandikoo ban quantité boisson yi dafay yegg foo xam ne comme ni ñuy waxee garab ni mu wax sànq ci bureau yi dañ la ci war bu demoon ba mënatul a ñàkk dañu war a wax ne la quantité sàngam waroo ko cee weesu par bis kenn du ko mës a wax ni nga xamee ne garab yi mënoo heure bu la neexee ngay naan parce que dafa am dose boo xam ne waroo ko ci dépassé te noonu nga waxee sànq ci affaire ci ni muy yàqee mbirum jur yi jigéen waaw dama gis benn étude boo xam ne danois yi ñoo ko def ñu ne boisson yi nga xam ne si dafa am aspartame dafa indi accouchement prématuré étude scientifique wóor ñoo ko joxe bon équipe Softi bi nga xam ne si mooy centre italien bi ñoom teeloon nañu wax ne dafay joxe cancer aspartame te mi ngi ci biir boisson bi donc y a de quoi s'inquiéter li tax ñu war ci tiit ngir bàyyi ko dafa bari